arbitre baa ngi wax ak ñoom diggante Baye Mandione Bébé Diène tey le 13 août dimanche 13 août Baye Mandione Bébé Diène Jamaïcain production moo ñu fi woo Baye Mandione di naanaan boo xam ne daje na fekk ku nekk waaye mu ngi daje xale boo xam ne ni daa am lu mu bëgg dugg ci biiri moromam ba génn ni ci mag ñee ma dese daw dal dem dal ci Baye Mandione arbitre baa ngi wax ak ñoom waaw arbitre yi lañ la ñuy wax ak Boy Kaïré nii ñu ngi doon wax ak Boy Kaïré de ñoom arbitre yi arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi mu ngi xool jugeam pare nga arbitre bi soufflé na Baye Mandione Bébé Diène dimanche le 13 août 2023 Jam production moo ñu fi woo Baye Mandione lañ jàkkaarlool Bébé Diène moo ñu wan ginnaaw ñu ngay leewtoo Baye Mandione Bébé Diène ñu ngay leewtoo diggante Baye Mandione Bébé Diène ñu ngay leewtoo Bébé Diène angle lay wut Bébé Diène angle lay wut dëgg-dëgg ci teewaayu nag dëgg-dëgg sama ndijaay buur géwél Bébé Diène dagg na leewtoo ba Baye Mandione tay tey na Baye Mandione tay tey na de Baye Mandione tay tey na de waxtu wi daana fekk mu jeexal combat bu yàgg Bébé Diène leewtoo na dagg leewtoo bi Mandione tàllal na ko loxo càmmoñ ba Bébé Diène tibb na ci suuf si raxasu Baye Mandione a ngi ni tekk di ko déglu Mandione tay ku ko conseillé kan moo conseillé Baye Mandione tay Baye Mandione tay tey na lool arbitre bi soufflé na lu muy wax avertissement verbal arbitre bi jox na leen avertissement verbal arbitre bi soufflé waat na Bébé Diène Baye Mandione wallaay ndeysaan Baye Mandione fii la dóore xoyantaan mu daanu ñu ngay leewtoo ñu ngay gaawal leewtoo ba ñu ngay gaawal leewtoo bi Bébé Diène gëdd na ko Bébé Diène Baye Mandione Bébé Diène daw na jël ko Bébé Diène daw na jël ko luy xew Bébé Diène bëre na ba sukk def na rotation attention Bébé Diène war na ko ndomba Baye Mandione jóg na Baye Mandione tey na ci làmb ji war na ko ndomba daan na ko Bébé Diène daan na Baye Mandione waaye xale du mag dem na ci Boy Kaïré Bébé Diène tey jël bu rëy la daan stade bi fees tel la def jël bu rëy la Bébé Diène daan wallaay ndeysaan